الله لا محمد رسول الله Abdoulaye baayam sama jiru gën ci géej Amina mooy yaayam sama jiru gën ci géej Imaami Muhammadu Rasulullah Abdul Manaf sama jiru gën ci géej Musay Kilaab sama jiru gën ci géej Imaami Muhammadu Rasulullah Abdul Manaf sama jiru gën ci géej Musay Kilaab sama jiru gën ci géej Imaami Muhammadu Rasulullah mooy taar bi ci Yuusuf ana ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad neex baat gi ci Daawuda nguur Suleymaan ngay dund Muhammadu Rasulullah yow yaa ko dinga sunu kër mooy Touba Jannatul Maxwa kër Alaaji Mañik Ñaay kër Ajaratu Nday Mbay Seex Saajay fii mooy kër gi soxna saa ngi ne ci biir moo waral coow li màggal gi ñu ngi koy dundee ginnaaw yàlla ba ñu jullee ci yonente bi sant Serigne Touba ñu ngi koy sant bu wér a wér a wér ndax lépp Serigne Touba la ko kenn du moom ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan at mi yàlla nañu ko yàgg a teewee at képp ku fi daje bu déwénee yàlla nga fi dajewaat ci barki yonente bi yàlla yokk ñu ba ñu yëg ko loolu ndax màggal Serigne Touba gi kat gis nañ ci yokkute ndax yokkute mooy dara mébét dara sunu borom jàppale rek ndax bisam bii kon gis nañ ci yokkute ku ci yokku ren gii bu déwénee yàlla nga yokku ba wér ko ku ci def sa ñaq muy tuut muy néew bu déwénee yàlla na ko sunu borom yokk ba nga yëg ko ci barki Seydina Muhammad di sant borom kër gi mooy aji nday mbay Seex Sadio kooku kenn du moom sama maam jee toog dañ koy ñaanal gudd fan ak wér mu dund lu mu dund doyu sëtu Seex Sadio bi lu mu dund doyut ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ndax dundam gi am na njariñ lool ci ñun barki Serigne Touba dundam gi am na njariñ ndax bàyyiwul benn njabootam mu wéet bàyyiwul benn njabootam mu palaalise rawatina man mii kon nag sama maam dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak fekkee tal lu nu mébét suñu xol yi yàlla na dund ba ñu koy mottali itam fekk lépp bu ma ko mënoon a tëgg mu amaat fukki at ak ñett aji nday mbay dama koy tëgg barki Serigne Touba ndax bàyyiwul benn njabootam moom aji nday mbay bàyyiwul benn njabootam xaaraanewul fu njabootam nekk fekk na ko fa kon may yaaram surtout Seex Sadio bii dama koy ñaanal mu gën fee yàgg lu mu yàgg lu fi gën a yàgg doy maam barki Serigne Touba lu mu gën a yàgg rek doyul barki Serigne Touba ndax dafa am lu mu def ci ñun maam dafa am lu mu def ci ay njabootam lu mu fi gën a yàgg doyul barki Serigne Touba sama xol moo tooy Aliou Mbacké ñu musal ay rag ak i góom tamay ñu ay daara ki doom tamay ñu baraada ki juróom ngir Yàlla ak sa yërmande Sëriñ Saliou Mbacké Sëriñ Saliou Mbacké tàggo ki ndey tàggo ki baay du mbokk du xarit ta du waay du jege ñaale du ni jaay ngir bëgg am sa yërmande Sëriñ Saliou Mbacké yow la nu def ngay sunu baay Cheikh Abdoulaye Mbacké yow la nu def ngay sunu baay sant sama nijaay mi nekk ci kër gi moom may njaay ndax moom lu nu mën rek ak lu nuy jéem rek ci moom lañ ko gisee dañuy soññ sax ci màggal gi def leen lii barke Serigne Touba dinu gën a soññaat ci màggal gi bu nu amee jom bay def nii di benn ci këram gii yàlla ak jëmmam joojoo tax barke Serigne Touba ndax dara jeexu fi dara jeexu fi ay xéewalam bëri nañ léppam bëri na danoo ñëw di ko fekk si nii rek ndax mooy sunu nijaay waaye këram gi dara jeexu fi Mbay Babacar Ñang xiifuñu ñaanuñu àbbiñu dara lekkuñu fi gerte caaf léppam doy na barki Serigne Touba ma koy ñaanal moom Mbay Babacar bu déwénee yàlla na ko dégg ci li mu bëgg ci xolam di ko mébét bu dee moo gën ci moom yàlla na ko yàlla ak Serigne Touba defal ci barke waajuram yi
loolu rek laa koy ñaanal di ñaanal ñëpp di ñaanal sama yaay di wax ni moom lépp moom la bu may wax ci sama yaay sax day yàqu waaye lépp moom la lépp moom la ak sama tante di jóge Kébémer nga xam dañuy gën a yokk jom. asalaamaaleykum xale yi ñu ngi leen di sant ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bu tedd bi sant suñu waajur yi tubaarkaal ñu sant suñu njaboot gi waaye lépp suñu waajur yee mu ngi ñaan suñu papa fa mu ne yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Mohamed ak ko fekk ak ku mu fa fekk di ñaan suñu soxna si biir nag Adja Ndeye Maram yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem jullit lépp mooma di ñaan xale yi nag yàlla leen yàlla yokk te yokk mboolem jullit tubaarkàlla macha allah faat na wax yëpp waaye ñu ngi sant xale yi jóge Kébémer tubaarkàlla ñëw ginnaaw yàlla ñoo leen fi indi ñu leen di ñaanal yàlla na yàlla yokk ba yëg ko ci barke Mohamed kontaan nañu torop jërë ngeen jëf yal na leen yàlla taxaw yàlla yu mën lépp am lépp nag yor na ko yal na leen taxaw kontaan naa ci yéen lool bég naa ci yal na ngeen am téeméer ak juróom-ñaar fukk di laak weccet yokku ba yokku waaye na lépp nag seexa ndax bu la téye woon doo ban lii doo ànd ak say rakk maa bu yégee ngeen leen génn leen sa biti kon ne ndeetu man dara waaw waaye nag dalaa téye say bopp waaye nag aale maamam aale Fatim mu du biram Fatim fa yoxum farma ñob bu yaay ko ba jaaw may di jaxé Fatima nu ko tudde moo jur yaayam maa lax lool kon yokku ci ak def ci yow tam aale sa maam naxantaat mooy caat isaay taaw Ablaye ñang topp ci ma ca naawel Maguette ñang topp ci kookoo nga njaareem soxna Mbay topp ci kookoo ngi Tuuba nit ñi jeex nañ tàkk de waaw man maa ci des man di Ndingue Kéba man di Ndingue Kéba maa ci des yal na yàlla dooli sutura yi yal na ngeen toll ni manu fan waaye nag Mbay sang yaaram taxawu bii nga taxawu ànd ak bëgg yàlla na leen yàlla may xéewal gu yaagu ñëpp xaj ndax bàyyiwu leen seeni rakk yaa ngi leen téye seen loxo ñëw na bëkk dem barka yonent bi te mat sëkk li ma naat jeeg ndox meeg dessert yeeg yëpp a ni ngeen ko yal na leen yàlla jàppale alhamdulilahi rabbil alamin may sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi luñ ci ñaan yal na ko yàlla nangu jërë ngeen jëf Layla Mulaar waay Layla Kase def ngeen lu baax de. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.